Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sen mbokk la Abou Jamil bu Daaru Sunna. Vidéo bii ñuy def nag audio Oustaz Omar Diallo xafidahullah moom lañ leen bëgg a tegal ci lii nga xamante ne moom moo dox sama digganteeg lenn ci waa masala mooy lan dañoo mësoon a dugal benn vidéo Oustaz Omar Diallo ci Facebook bi croix ko ne li muy wax amul ci benn mbir bu mu waxoon ne Mohammed bin Hadi moom tribunal daf ko condamné atte ko faasiq mooy kàccoor léegi nag bi mu waxee loolu ñoom ñu croix ko ne li mu wax amul yàlla dogal ma jot ñaari audio yoo xamante ni kenn ki Cheikh Nadar moom moo ci wax keneen ki Cheikh Naïf kenn ki di ndongo Ibnu Baz kenn ki di ndongo Cheikh Saleh Fawzan léegi nag ma tegal leen wax yooyu noonu ba mu jeex tàkk ñu wax li Oustaz Omar Diallo wax ba yokk ci yeneen i wax ma teg lépp léegi ñoom ñu ñëwaat tontu ne tuddul Cheikh Nadar Nizar la tudd beneen bi ñu ne dëkkul woon Màkka bi ma wax waaye mi ngi dëkk fii di Soudan léegi nag loolu laaj naa ci Oustaz Omar Diallo léegi nañ jéglu Oustaz Omar Diallo li mu wax barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Omar Cheikh bi naka mbay nga am jàmm alhamdulilah macha allah. waa Cheikh bi man de dama amoon benn laaj bu ma la bëggoon a laaj ci borom xam-xam bi tudd Cheikh Nadar léegi am na ci waa masala ñoo xamante ni dañuy wax ne Nizar la tudd léegi loolu bëggoon nañ ci ay leeral Nazar ak Nizar naam beneen question bi mooy comme Ibn Baz moom Makka la nekkoon léegi man bi may def waxtaan boobu noonu di leeral di teggi tuuma dama wane ne Makka la nekkoon kon boobu Makka la dëkk loolu laa wax te li ma ci yóbbee moom mooy comme Ibn Baz moom Makka la nekkoon te cheikh boobu nga xamante ni ndongaam la Makka moom tamit la nekkoon mooy Nazar léegi ñoom ñu ne wax tamit ne moom dëkkul Makka Soudan la dëkk léegi loolu noonu ak li nga xamante ni moom la Cheikh Nazar wax ci Mohammed bin Hadi léegi ñoom naka nga jàngatee mbir mi ñoom ci lan lañ waroon taxaw barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran ñi ngi jégalu bu baax nag. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. ahlan Ahmad na ngeen def da koy tey mbaa nañ ci jàmm alhamdulilah xam naa yaa ngi occupé wu ci ay mbir fan yi daa ne yàlla na yàlla doole tawfiq waaw kooku Cheikh Nizar ibn Hashim ibn Abbas ibn Muhammad Saleh as-Sudani faalan moom mi ngi jàngee Saudi Arabie Saoudite al bokk naa jàngal ay sénégalais yu dëkk fii Sénégal yu nga xam ñenn ñi ñoo ko mag ci ay at ñenn ñi moo leen mag moom ci ndongay Cheikh Hamad al Ansari Cheikh Abdul Muhsin al Abbad Cheikh Abdullah al Ghunayman rawatina nag Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz moom dafa daan fekki sax këram Taif toog fa ak moom nekk jàng ci moom ci ay téere mu daarasa ak moom lu bëri waaw xam nga tur yi ni ñu koy bindee ak ni ñu koy jàngee mën naa wute baat bi ni ñu koy bindee nun zaay la alif ak ra moom Nizar la tudd am na ñu koy wax Nazar yaakaar naa loolu nekkul lu détail bu am solo même tur bi mu tudd cheikh bu mag muy cheikh Nazar al Halabi ñoo bokk même tur buñ koy bindee kooku ñu koy wax Nazar Halabi
di ko wax Nizar moom mii Cheikh Nizar la tudd am ñu koy wax Cheikh Nazar Nizar bi de siiwee tuuru borom xam-xam yi ak téere yi léeg-léeg yàq da ciy am léeg-léeg njumte da ciy am léeg-léeg jàngi yëpp da ciy am moo tax xaaji Xalifa bind téere tuddee ko kashfu zunun an asami al kutubi wal funun mu nekk téere boo xam ne koo bind pour jubbanti léeg-léeg téere yi niñ koy jàngee ak tur yi niñ koy waxee ci borom xam-xam yi fekk léeg-léeg mën naa am jumte wala nit ki siiwee tur bii te du noonu moom aslan Soudan yi la mais dafa dund Arabie Saoudite lu yàgg jàng ba pare toog fa sax nag ba jàngale fa pare ñibbi Soudan bokk na ci ñi jege Cheikh Rabi al Madkhali bokk it ci ñi jege Cheikh Mouhamad Bazmoul moom ma lay wax tey Cheikh Mouhamad Bazmoul toog nañ ci benn xalqaam ci benn jotaayu xam-xamam am sama benn xarit yamanit buñ doon jàngaloon laaj ko question ne ko damay dégg Bazmoul di dégg Bazmoul maanaam xëcc ko ñaari ban lañ ciy wax comme moom cheikh la boo xam ni dafa mën a kaf mu ne ko yow noo ko jekkoo waxee ko noonu boo ko jekkoo Bazmoul waxal Bazmoul nga xëcc ko boo ko jekkee Bazmoul boo ko jekkoo Bazmoul nga bañ a xëcc nga wax Bazmoul yaa xam noo ko jekkoo baax na ñaari dañ ma koy wax nga xam ni ñoom Bazmoul seen cosaan mooy fële ca Yaman ca Hadramawt moom tey nga xam ne Muhammad moom la wisaaratul islaami def mufti Makka tafwid ko ifta ci li nga xam ne mooy mufawidul ifta ci mantiqatu Makka ak li war Makka Jidda ak Taif ak Seyl Kabir Seyl Saghir ak yu demee noonu kon kooku mooy Cheikh fadilatu Cheikh Nizar ibn Hashim al Abbas as-Sudani moom bokk na ci ñi borom xam-xam yu bëri taskiya Cheikh Hamad al Ansari boobu ma wax ci la Cheikh Safiur Rahman al Mubarak Furi Cheikh Abdul Muhsin al Abbad bokk na ci ñi ko taskiya Cheikh Ubaydil Jabiri bokk na ci ñi ko taskiya Cheikh Mouhamad Ben Hadi ci boppam taskiya na ko ginnaaw bi nag am yu xew-xew ba daanaka mu nekk yoo xam ne kenn mënta tudd yëpp ci biti nit ñi di ko xam ala kulli xaal waaye xëy na jamono yi su ma am lu ma nekk rek su ma ko àggalee yaakaar naa ni dinaa dellu si ci mbir yi def ci ay leeral ci loo xam ne lu ñu xam la ci loo xam ne ay téere ñu bind la ci loo xam ne lu ñu dund la ñun fekkee ko incha allahu taala yaakaaroon naa di corriger ay tur ak yooyu waxoon ci li mu wax moo ëpp solo parce que loolu mu wax yaakaar naa damaa waxul lu mel noonu ñi may taxé ak di ma croix Cheikh Nizar wax na ko ñeneen ñu bëri ñu dul Cheikh Nizar wax nañ ñu bëree bëri te li koy prouvé mi ngi fi xaajul jeexul nag jazakumullah xeer wa ahsana ilaykum barakallahu fikum waaw mbokk yi ñun ñoo ko dégloondoo léegi xaaral ma teg li ma tontu Oustaz Omar Diallo. waaw macha allah wa fikum barakallah jazakumullah xeeran cheikhana Cheikh Omar xafidakallah yal na yàlla sàmm la wattu la aar la macha allah kontaan nañ barakallah fikum wa jazakumullah xeeran kon xam naa ñu ngi lay xaar incha allahu taala boo paree ci yi ngay junj noonu jazakumullah xeeran. waaw mbokk yi kon ñun ñoo dégloondoo waxu Oustaz Omar Diallo liñ ci yokk rek moom mooy que ne ñu ngi leen di xaaraat ci ne Oustaz Omar Diallo la mu waxoon Cheikh Nizar bi ngeen bëgg ma wax Nizar te mu dëkk Soudan nekk ndongo Ibnu Baz moom li Oustaz Omar Diallo wax loolu la wax waaw loolu la wax ak beneen cheikh bi nga xamante ne tegal nañ leen ko ñoom ñëpp loolu la ñu wax léegi indi leen firnde buy wane ne ñoom ñett ñëpp Oustaz Omar Diallo ak yeneen ñaari cheikh yi li ñu wax amul loolu la ñuy xaar moom moo gën ay tur bi nii la wala nee la beneen bi mooy dégg naa ci ki doon wax mu ne défendre borom xam-xam yi jaral na ko bakkanam ak yu demee noonu non bu dee ñun moom na sa bakkan ñoŋ ñun moom amuñu problème boobu ñun duñ jëfandikoo ay dooleek wala loo xam ne day yóbbu bakkan déedéet ñun duñ def loolu
loolu sufiyanke yi ñoo koy def loolu su fekkee da nga ko bëgg a jaay sufiyanke yi nga koy jaay ngay dem def say live comme ni ko lenn si ñun di defee di tudd bokkaale yi ñuy def wala bidaa yi ñuy def saraxatan waaw su boobaa li ngay wax dinañ xam ne am na njëriñ yow kat li ngay wax dëgg la ci yow sa bakkan jaral na la lépp beneen bi mooy dama leen di bàyyiloo xel yéen des fois da ngeen tàmm nit boo leen xamanteeg moom sax li ngeen koy njëkk a wax mooy xam nga diw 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 xam nga seex bi xam nga seex bi xam nga seex bi mel ni que ne loolu noonu dafa bokk ci ponk lislaam yi loolu laay faral di wax murid yu bari ñeneen xam sëñ Tuubaa xam Alaaji Maalik xam keneen loolu bokkul ci ponk lislaam yi waaw yéen tamit loolu laa leen di wax xam boroom xam-xam bii xam kii bokkul ci ponk lislaam yi bu la neexee dundal ba dee bul xam benn tur boroom xam-xam en tout cas yow na ngay pratiquer rek ñoom la ñuy jàngale nga mi ngi noonu moo ci am solo barakallahu fikum wa jazakumullah xeyran yàlla ñu yàlla musal ci parparloo fépp fu dëgg nekk ñu nang koo jël barakallahu fikum wa jazakumullah xeyran